mbokk yi tey benn secret bu am solo laa leen di jox muy secret boo xam ne ci ñaari façon lay yëngatu mu jëm ci wàllu bayra ubbeeku nit ñi bëgg la nit ñi sopp la ndax loolu tam da ci am solo bépp métier boo mënti métier woo rek bëgg nga nit ñi bëgg la sopp la bëgg nga itam say mbir di dox maanaam ci wàllu xéwal ci wàllu tawféex wërsëg bi biddiw bi di mën a fenk kon loolu am na solo lool mu bëgg na ngeen teewee ko déglu ko bu baax te ngeen partagé ko pour mën a dimbale ñeneen ñi dina dox tam ci beneen fànn yow mi nga xam ne da nga nekk ci sëy sa jëkkër wala sa jabar ngeen bëgg seen diggante neex lool ñagas boobu tam dinaa ci ñëw wala nga am koo xam ne dangaa bëggante ak moom bëgg sëy am seen diggante wala nga am koo xam ne danga koo bëgg seen diggante itam gën a ratax ci farata kon ñaar yëpp dinaa leen ko jox incha allah pour ñi nga xam ne nag ñu ngi bëgg a seetlu seen mbir wala nga bëgg a xool sa mbiru bopp wala ci wàllu diggante wala ba xam est-ce que ki ngay bëgganteel seen mbir ànd na wala déet mu ngeen ñu yónnee message wala ngeen wooñu ci whatsapp bi 76 605 63 19 moom mooy numéro bi incha allah kon secret bi yomb na gis ngeen seen écran noonu li ngeen gis ci seen càmmoñ mooy ñàppantaan ak ñaari saar yooyu ngeen war a bind nekkul nag lu jafe ndax boo utee ñàppantaan ba pare ñàppantaan moom yaakaar naa ni ñëpp war nañ ko xam ñàppantaan boo ko utee ba pare te da ngay fexe nga bind yaa waduudu 20 fois mais saa boo bindee yaa waduudu da ngay bind yaa waduudu 20 fois mais saa boo bindee yaa waduudu rek da nga siy teg zuyina linnaasi xubbu saxawaati min al nisaai wa baniina wa qanaatiri muqantarati min al zahab wa fiddati wal xayli musawamati wa an'aami wal xarsi zalika mataaul xayaatu dunya wallahu indahu xusnul mahab nga bind ko juróom-ñaari yoon nga teg si fa lama raaynahu akbarnahu wa qataana aydihunna wa qulna xaasa lillah ma xaasa basharan inna xaasa illa malaku karim moom tam danga ko bind juróom-ñaari yoon yaakaar naa leer na kon saa boo bindee yaa waduudu teg si ñaari saar yi bu si nekk juróom-ñaari yoon dégg nga wala ñaari ayat yooyu bu si nekk juróom-ñaari yoon soo ko defee ba pare ba nga am yaa waduudu 20 fois fekk bind nga si bu si nekk boo bindee yaa waduudu benn yoon nga teg si falamaara ay naxu juróom-ñaari yoon teg si zoy na juróom-ñaari yoon ba am 20 waduudu yi ba mat nga xooj ko def ko saafara nga jël ñappantaan bi lakk ko wala nga dëbb ko ba mokk dafa war a nekk daal sunguf nga def ko si biir ut parfum boobu ñuy wax bintu el Soudan nga def ko si biir su ko defee nga di ko raayoo suba ak guddi lii moom képp ku ko def yow ci boppam da nga dem a demoon boo moytu balaay mbir mi di jeex sax nga sànni ko ndaxte yàgg naa ko liggéeyal ay nit ñu bari yàgg naa ko liggéeyal ay nit kon xam naa doole ji si ne kon def ko incha allah beneen ba mooy bu fekkee ne nag yow da ngaa am koo bëgganteel sa jëkkër wala sa jabar wala nangam nga bëgg si diggante rek tax loolu te neex ngeen dund si mbëggeel si jàmm donc si farata su boobaa lenn rek moo si changé du bokk ak bële parce que bii su boobaa da nga ubbi mimi nekk si falamaara ay noo yi ak mimi nekk si Zuyna boobaa tam turu ki nga bëgg da nga fi dugal ak santam bu la neexee tam ak turam ak turu yaayam boo xam ne turu yaayam bindal turam rek ak santam soo paree nga tëj mimi boobu tam comme nee rek da nga koy def saafara def si tuuti ñàppantaan sunguf bi nga def si parfum bint Soudan bi moom tam di ko raayoo boobu it bu am solo la kon fexelee ngeen def ko si farata nag waaw bu ko defee incha allah ñu ngi leen di ñaanal na yàlla def si barke képp koo xam ne yaa ngi seetaan si vidéo yi di jël secret yi di ko def li ngay def yàlla na si yàlla def barke mu yi nga xam ne nag si wàllu noob la bu dee nag lu baax nga si jublu yàlla na yàlla def ko mu sotti bu dee nag leneen nga si jublu nag moom yàlla bu ko yàlla sottal kon góorgóor la ngeen def secret yi si anam bu rafet si farata ñu ngi yem fi ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah